Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki julit yi mbokki Sénégalais yi baye xel ak fepp fu ay doon nek ci aduna bi no ngi leen nuyu di la ziar di la nuyu fi ci rewum Turquie ko bis ci lay bi ñu amal ak nga xamne njital dëkk bi ñoo tew ni sul kanam muy président daara tidiane bi nga xamanteni mo nek fi muy serigne massa ak jori amadou mi nga xamne mo jitt daara mourid bi ak serigne amadou saw mi nga xamanteni bi mo jitt daara saw bi nek fi ci dëkk bi te jitt Sénégal yépp dinaaw bi nuyu nak ñi nga xamanteni bi ñoo ni baye xel yépp noo ngi ziar suñu kilifa di leen di ñaan yàlla suñu borom yàggal leen fi te wér leen ndax ñoom ñooy suñu bunt ci diine ak l'islam bàyyiwul kenn nag bàyyiwul kenn képp kilifa di la Sénégal ñu ngi lay nuyu te dajalal suñu kàddu bii fas yéene nag am kàddu yoo xam dañ koo fas yéene jotal mu jëm ci suñu njiit yi nga xam ne ñoo ne fa Sénégal wàcc ci ñooy Sénégal yi nga xamanteni bi ñoo nekk fii vivant en Turquie di dugg fii di dëkk bi kàddu bi nag da koy tàmbalee ci Serigne Amady Gueye mi nga xam ne moo jiite daayee mourid bi muy waxe ci kàddu kilifaam magam muy Serigne Massa mi nga xam ne moo jiite daayee Cheikh Ahmed Tidiane Serigne bi la ci dëkk bi ak bépp tidiane boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi soxna roqee càddu mi nga xam ne moo jiite daayee soxna Diaby ci jigéen ñi yëpp ak soxna Fatou Fall mi nga xam ne moo jiite fédération jigéen ñi moo nekk ci kàddoom ci la Serigne Amady Gueye mii di waxe bu noppee jëbbal président Pamadal Sow mu jot yaay kàddu bu noppee daal di jox Moussa Gueye mu daal koy wax en français ñu mën a ñaagalante dina ngeen jëf seen am liggéey bismillah di bokk Sénégal yëpp di leen ñaanal jàmm di leen masawu coono li nga xam ne ñoo ngi koy tegoo fan yii ñu weesu di ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm ak tawfeex bu ngeen gisee daje bi kilifa yëpp daje fi ñun ñi nekk fii dañ fi am coono yoo xam ne yu metti la yoo xam ni mbokk yi fi nekkal ñii ñu ngi leen di jàpp di tëj ci kaso bi ñii ñu leen di yóbbu ñii ñu leen di jàpp ay fan yu bare bare ñu xam fi ñu nekk mu doon loo xam ne lu metti la te mënuñ ci dara ñu ngi sant nag monsieur l'ambassadeur ndax ñu ci jéem lu mu man waaye mbir day toll koo xam ni dañuy ñaan ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci Sénégal te jiite état bi ñu dimbale ñu ci teg ñu coono yii ñuy tegoo ñu leen di yëgal ni sé ñëpp Sénégal bi fi nekk yaa ngi tegoo coono moo xam ne kii jàpp na la ak ku jàppul kon ñuy talal état loxo mu dimbale ci barke borom tubaab wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Aussi billahi mine seytaane rek yim bismillahi rahmaani rahim assalaamualeykum mbooloo mi nga xam ne ñu ngi dajee fii ci kër moom borom Touba gi yëpp ñu ngi ciy nuyu bu nekk ci turam ak santam di jël nuyoo bi njëkk nag di ko teg ci turu bàyyam bi mi nga xam ne moo jiite képp kuy njabootu moom borom Touba fii ci Turquie rawatina fii ci Istanbul waaye di jël suñu nuyoo yëpp di ko jox Massa Diawrin mi nga xam ne it moo jiite képp ku bokk ci daayira tidiane fii ci Turquie. Buñ jugee ci loolu dañuy nuyu fédération des Sénégalais bi nga xam ne ñoo nekk fii ñu ànd ci ak mboolem Sénégalais bu nekk fii ci dëkk bi ñu ngi lay nuyu di leen masaw di nuyu son excellence général Cheikh Gueye ambassadeur Sénégal fii ci tur mbokk yi bés bii tey jii nii dafa nekk bés boo xam ne liñ naan l' histoire retiendra dañu gis ne jamono yi yëpp Sénégalais yi fi nekk amul jàmm ci dëkk bi mu métti lool ba démb kenn nelaw ndax buñ àggee ci ay policiers di dàqe ay Sénégalais di leen jàpp ngir défa de séjour ku ne xam na ne loolu métti na sës nag moo ñu tax a def lii nit nag boo ko toppee ba mu sës bu amul fu mu jëm day wàññeeku ci sa kaw te wax naa ko léegi ku artuwul di nga atte kon na kilifa yi jug xeebuñ kenn nag kilifa diine yi kilifa aada yi kum mën a doon ñu ngi tàllalaat loxo Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne tey bés bii daf ko woote woon muy bésu sikkat toppeeg ñu am naqar bii ñëw ci bés bii toog feeg mbooleem Baye Fall yeeg ñëpp di ko naqarlu am nañ yaakaar ci bés bii kon ñu ngi ko ciy tàllal loxo waaye di ci tàllal loxo yi xalifa képp kuy tiijaan muy Serigne Mbaye si Mansour di ko ñaanal wér bàyyiwuñ kenn fépp fu kilifa ne ci réew ñu ngi lay ñaan nga dugal sa loxo ci li de Sénégalais yi nekk Turquie di dund. Sénégalais yi nekk Turquie mënuñoo di fay taxe bu leen war ci dëkk bi te amuñ fi jaam bu Sénégalais duggee ci kër policier yaa ngi leen di topp di leen contrôler bu Sénégalais duggee ci bus policier yaa ngi leen di topp di leen contrôler buñ duggee ci métro ñu ngi leen di topp di leen contrôler te Sénégalais jaayal drogue
rayul nit deful lu ñaan sa ci fenul liggey rek lay def kon ñi ngi wax état bi ñu bayyi xel doomu sénégalais yi fi nek amul lumay ñoo ci yarate gi nek lañ ko ñaan ndax yag nañu dund lu metti waye nit ñi netul ke luñ mënul rek moy la état bi di jot ne kuna xamna ne liñuy dund ak naari ñun ñepp xamna ne lu metti la te bo ba legi ñoo ko mu waye nak dañuy bëgg seus suñ agge ba di jaxé ay nit di leen japp kër yi waxatuñ ko da ngay dëkk ci kër legi naar jox la kër bu xeyé ñew na la da ngay yok wara nga genn kër sénégalais yaango muñ tok ci gamu lañ jëm ci magal lañ jëm sénégalais mënu ñoo tok seen kër yi ne duñ liggéey te fofu lañ tënk ñi ñi mënul nek tabaski baangi ñi jall na bari na sénégalais yo xamné seen kër yobante wuñ fa dara ndax tedd seen kër yi ñëmé wuñu genn ñi ngi ci kasso yi plus de 100 sénégalais ñi ngi ci kasso yi ñu jaa ñi xamul fiñu nek kenn xamul ñu toll kon état bi na artu ndax li sénégalais yi naroon nak bës buñ ci aggé dana metti ndax nak yëf yi dana am fo xamné bu fa tollo ah lum leen jaral danañ ko jaral nak té fa lañuy bëgg ag Türkiye mënu ñoo né Sénégal am fa jamm bañ nañ ko bu ñuy juggé fi di dem Sénégal duñ fay ben dërëm visa bi duñ ci fay dërëm tay sénégalais yi nekk Sénégal buñ bëggé ñëw fi kuy renouveler 200 000 ngay fay du yoon te ñoo ko mun kon ñi ngi ñaan état bi mu téla artu ci li président Macky Sall nak lañuy waxal parce que ambassadeur xam nañ doolem xam nañ fi mëna yam ku ci ne ci ñun ñi xam na ñun ñep daw nañ bay bëgga dé moytu nañ bay bëgga dé sénégalais ko ci xol sax stress bi muy dundo xaaliss bi daanu ci dëkk bi rek doyna ñin ñaangi fess del ak stress du leen ci doole nak di leen traquer di japp ñi ñuy do barki dem ba ciana kala ñi ngi am nouvelle né police né prison ba dañ ko taal té man d'après information yi ma am 20 sénégalais ñu fa won xamu ci ñom dara iska biñu leen taalé ray nañ am nañu ci gañu té luñ ñu wax moy dañ leen di transférer ci yenen prison état bi na wax wax jotna ñi ngi djéggalu nak bu baaxa baax lepp luñ fi ñaan wala lepp luñ bëgg bës bi mën nako yalla na ci suñu borom jaaré suñu mbir sorti ci ba faaw ma ngi djéggalu wat bu baaxa baax bu dé am na lu ci dëng rek ñu ngi koy djéggalu bu baax di rafetul nak mbolo mi fi taxaw ndax nak li ñoo fait la force té fi ku ne xam na lu fi mësa am ñepp andando bolo nek ben mu réglé wu kon li rek mo ñu wat ñi ngi djéggalu bu baax jëre ngeen jëf dalé son nos salutations à son excellence la CNP au gouvernement du Sénégal ainsi qu'au peuple sénégalais en particulier la communauté sénégalaise du Mali la fédération des Sénégalais en compagnie des Daïra Mouridi Diar Laye ont tenu cette conférence de presse pour faire part de la situation actuelle des difficultés que vivent les compatriotes sénégalais au niveau de la Turquie. Et qui nous inquiète beaucoup. En effet, depuis un certain moment, les Sénégalais font face à des contrôles incessants de la carte des séjours, leur empêchant ainsi de vaquer à leur occupation. Ces contrôles ont occasionné 50 personnes, centaines de personnes d'arrestation et de 70 cas de rapatriement. En effet, la communauté sénégalaise a noté et déploré le refus systématiquement de la prolongation de la durée de leur carte des séjours et a saisi les autorités sénégalaises. Le refus porte sur les cartes des séjours octroyées à la demande des autorités sénégalaises lors d'une visite du président Sall à Ankara. Et cette occasion, la précarité des compatriotes en situation irrégulière avait été suivie au chef de l'État pour intervention. Les autorités turques avaient fait preuve de compréhension, cependant, depuis lors, toutes les cartes obtenues à cette occasion, là, ont fait l'objet de refus de la demande de renouvellement. Face à ces faits, je demande les autorités sénégalaises, en l'occurrence son excellence le président de la République du Sénégal et les ministres des Affaires étrangères, de venir en aide à la communauté sénégalaise vivant en Turquie pour une facilité et renouvellement des cartes de séjour et la libération des Sénégalais emprisonnés. Je vous remercie.